la tabaatum sanana man qablakum shibran bi shibrin wa diraan bi diraain xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuuhu. inti yàlla Muhammad nee na yéen a ngi bëgg a wayadi waaw yéen moom da ngeen a bëgg a topp ñeneen ñi nga xam ne bokku leen diine tànk bu nu teg ngeen teg ko bu nu teggee ngeen teggi bu nu tegee ngeen teg. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne xataa bu nu duggee ci paxu mbëtt sax ngeen dugg ci paxu mbëtt fekk leen fa. xam nga yonent wax nañu axiru zaman ni ñuy comporté wa ak tubaab yi la tabaatum sanana man qablakum shibran bi shibrin wa diraan bi diraain xatta law salaku juxra dabbin la salabtumuhu. nee na da ngeen a nar a topp gaañi rek fu nu dugg ngeen dugg tànk bu nu teg ngeen teg bu nu teggee ngeen teggi ba bu nu duggee ci paxu mbëtt ngeen dugg fa loolu waaye di la bu dugg te mbëtt ci rab yi gën a soxor ci paxam la bokk. loolu nag mooy wane ñun al toppe gi nu nekkee tubaab yi dafa war a dakk. su ko defee ñun lii nga xam ne balaa la bu wàcc ci àddina jullit yi dañu war a delluwaat ginnaaw xam ne ñi wax ne ñoo koy gérer yàlla ñoru leen yonent ñoru leen alquran ñoru leen te bu nu sañoon sax diina doxee fi ànd ak covid bi jeex waaye seeni pexe bu sotti woon mooy nu fexe ba buy dem mbaa bu demulit bu fiy desit pas-pas moom dootul des ci jullit yi ñooy tracé nu nit ñi di dundee. loolu mooy profito bi nga xam ne moom moo am ci biir feebar bi. débat bi gën a soof ci nit ñi nag mooy dañuy nekk di débat ndax feebar bi am naam amul. loolu du problème du am naam amul. profito bi profitaar yi di profito ci feebar bi di ci jàllale waale li nu bëgg loolu la ñu war a régler xam ne am nañu seen projet nouvel ordre mondial di profito ci feebar bi dugalaale ko. moo tax il y a le coronavirus et le covid business. coronavirus jotewul dara ak covid business bi géré par les grands bandits waaw wala par des grands bandits ñi ko géré business dong nga leen ñor. cité nañ fi Bill Gates lu dul benn du ñaar cité nañ fi OMS lu dul benn du ñaar. wax nañu barki démb sax nee nañu réewu Afrique gis nañu tissu yi nii ñaw di ko def nii ay masque amul njëriñ ci feebar bi. lan moo mën a baare feebar bi ñoom seen masque yi te ñoom masque yi ñu yore dañ koy jaay loolu loo ciy déggee bu dee tissu yi moo baax te ay weer ci ginnaaw loolu lañ ñu waxoon ne tissu yi sax mooy gën a baax bu dee moo baax économiquement Afrique moo ciy gañe métier informel bi moo ciy gën a gañe kon ñoom la leen gën a yitteel ci feebar bi mooy nañ fexe bépp garab buñ ci am. ñu fexe yokk prix bi ba mu cher ñu jaay ko gis ngeen coow li amoon France seen diggante ak Raoul bi mu trouvé li mu yaakaar ne mën na ko faj dañ ne ko waaw baax na mais dafa yomb torop dafa yomb garab bi dafa yomb jarul dara foog mu ut garab bu cher loolu du business waaw moo tax il y a le coronavirus et le covid business géré par des grands bandits. loolu nag bu ko nit ñi xamee yow da ngay xam ñoom bu nu yuuxoo jëm nga ne tekk di leen xool ba nu pare. jëlal ma misaal ci Sénégal lu mat 20,000 nit moom la ñu wax ñoo ko am ak ñeent ak lu toppal 21 yépp wér. coronavirus ni nu ci yàlla baaxee mosuñ ko am ci benn feebar boo xam ne heure boo xëyee lu ëpp téeméeri nit wér loolu ci corona rek lañ ko mën a am. corona rek ngay xëy ñu ne la démb téeméeri nit wér nañu. nga xëy tey ñu ne la 200 wér suba ñu ne la 150 moo wér loolu kay alhamdulilah nay avancé nit ñaa ngi feebar nit ñaa ngi wér am na 150 yu feebar tey am na 150 yu wér waaw loolu du sant yàlla li doon garaaw koy mooy am ñuy feebar te kenn wérul mais fu nu la annoncé ne 200 feebar déglul bu baax li ci topp 200 ak nangama wér bés bu yàlla sàkk nag lu ëpp 100 nit génn hôpital dem seen yoon. waaw lu tax loolu duñ ci bàyyi xel ñu lan moo tax toujours buñ ne 100 wér 100 feebar ñu jàpp 100 bi feebar bàyyi 100 bi wér te 100 bi wér lañ war a jàpp fii ak nit ñaa ngi wér di faju di wér solution am na su dee kenn wératul nag su boobaa ñu xam ne solution amul. waaye fii ak ñi ngi faj hôpital malade yi di génn par 100 par 200 yellante woon mbooleem feebar yi ne ci hôpital bi yépp bés bu nekk 100 yu cancer wér bés bu ne 100 yu sibbiru wér bés bu ne 100 asthmatique wér loolu feebar bu ñu ko amoon ni ñu ko amee ci corona nu sant yàlla corona garaawul ni ñu koy gérer moo garaaw
fii ak nit ñaa ngi feebar di wér alhamdulillah yàlla bu ñu yegg ci feebar ñàkk wér loolu nañ ko sante yàlla bu ñu ko xeebee yàlla indi leneen lu ko ëpp doole lu ko gën a garaaw te duñ ca ami pexe yàlla ñun ñi ngi sant ci li nga maye te mooy ak wér sa loxo la nekk te ñi tawat ñi ngi wér sant yàlla